mbokk yi dañuy ñëw ak yéen itam ca la nga xamante ne moom moo gën a fës tey ci biirum fait divers niñ koy àndee ak yéen saa su nekk dañuy dem ca diwaanu Kër Mbay Fall xale bii di wégi turu Jaadika am fukki at ak juróom ñeent dañ ko dal di faat mu nekk nag mbir mu doy waar bu nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Fall dañuy dégg jurat woo juram ñëwaat ak ñun un peu naka la mbir yi demee. waaw parce que lii am na mais nit ku ne da ngay wax sa axulaayu taala ndax ku dee ak sa bàmmeel te dinaa ko fekk xaw ma tey la xaw ma suba lay doon mais li ma ko xamee muy xale bu am yar nag am respect ci ñëpp tey boo tàllaloon sa micro tey wër dëkk boo daja dinaa la xale bi xale bu am yar la wallahi lazim mag kenn musu fee ñëw di ma kalaameeg moom musul am ba mu juddóog léegi li ma xamee mooy bu liggéeyee bu wàccee bu ñëwee sangu dama ne day doxant nag di def ci ay xaritam xam nga man démb ba mu kiyee man gis naa gis depuis ba démb ba léegi sax gisee wuñ parce que man su ma xëy man du may fanaan comme ni may liggéey fa lay fanaan mais démb dama toog ñuy julli timis astafurlaa gee bi ma jullee ba pare maag turandoom ki ma ko tuddee ñoo toogandoo woon heureusement waaw ki ma ko tuddee ñoom ñoo toogandoo sama xarit la sama wëllër la sama xarit benn bakkan la ñu ngi toog nii di waxtaan ma julli ba pare te sama sujaadi sama kii ma ne ko nañ dem kër ga ci la téléphone bi sonné sama rakk woo ma ne ma foo nekk ma ne ko man maa ngi fi sama place mu ne ma ñëwal léegi ma ne ko mbaa jàmm la mu ne ma ñëwal jaaji leen jàmm mu ngi si diggante dund ak lee ma ne ko wax ma li am rek mu ne ma mal gi dee na quoi léegi ci laa bëgg foofu ñëw ma ànd ak turandoom fa ndeysaan mënul yegg si quoi waaw man maa forcé ba ñëw mais ba léegi man mënuma ko tiim mënuma ko xool loolu dafa metti te man xam naa dama amee tension te yooyu waaw comment ci laa ñëw fekk sapeur gendarmerie ñëpp nekk ko waaw fuul bi nit ñëpp taxaw noonu quoi su ma séenee loolu la laa xam ne kii wàcce na quoi ci laa ñëw tiim ko nii mais ba léegi muriwuma ko xooluma ko ci laa sama rakk bi ci la ma puus parce que man dama amee tension ci la ma puus ñu génn noonu dem ba dugal ma ci benn kër gi may ma ko ndox ma naan ci laa ñëw retourné lii ñëw ci kër gi ba niñ koy yóbbu sax man wóor na yàlla boobu ma sax man dem naa quoi su mënu boobu nekkutuma daal wallahi mënuma ko gëm parce que xale bi tellement que yàlla mi nit noonu kuy am yar ku am respect ci nit kon sama xarit nag wallahi lazim nekkoon sama xarit waaw nekkoon sama xarit waaw waa ñëpp tey boo leen tàlli ñëpp mën nañ la ko mën nañ ko seede loolu dëkk bi yëpp loolu lañ ko seede bi yëpp benn la waaw man moom wax dëgg yàlla ki ñoo jóg ku ci nekk ci ñun tey yaa ngi war a toog ñu am nañu tey 58 wala 59 ans xam nga kooku yàgg nañu musuma xuloo moom musuñu werante musuma gis bu muy xuloo musuma gis bu muy werante wax dëgg yàlla muy nit ku baax nag waajuram muy papam ci faat sama doom ay nit ay wëllëre mu fi lañ ñoo bokk nekk dëkk yi dëkk bi mais musuñu am benn problème musuma gis moom it ku mu amal benn problème wax dëgg yàlla muy nit ku baax di yaayam tamit yaayu gone gi tamit waxi kasalik waaw man damay dem këram moom day ñëw sama place des fois bu sëyul wala yéen bu toog ba ngoon ñuy waxtaan bu demee ba ngoon ay timis yooyu mu dem ñibbi man moom wax dëgg yàlla loolu moom xam nga nit ki da ngay wax saaxulaayu taala mais man booy bi ko rey nii wóor na yàlla bu ma daje woon ak moom fii xaw ma ko yàlla mi ñu tim xam na ko man mosuma ko gis si kër gi mosuma gis tamit ñuy ànd man benn xaritam laa ko xamee woon muy sama doomu benn xarit bu nekk mu tudd Boy Lom waaw kooku xaritam la fi nekkoon sax kooku xaritam la woon mais këli ki amul problème bi nii wax dëgg yàlla man mosuma gis ñuy ànd wallahi lazim ama dëgg rek laay wax waaw d'accord ndax jot na ba léegi mënu xaw ma man biñ ma woowee noonu démb ma ñëw sama àdduna bépp dafa tukki mi ngi noonu dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni waajuru Jaaji yëkkati na ko dégg nga li mu wax nee na daanaka sax moom doomam xamewu ko yenn yi ndax itam benn xarit rek la ko xamale te itam sax dem itam bay ñëwaat ci relation diggante moom ak xale bi nga xamante ni moo faat doomam kon nag mbir mi doy na waar loolu naka la demee ba tey moom waajur dafa ne xamu ki dara
da xam naa ne dañuy itam ñëw ci benn xale bu nga xamante ni moom xaritu jaaji la ñëw ak ñun un peu ci mbir naka la war a mën a demee. bu doxoon ne caale loolu yegg si jaaraam lañ dem jéggi tali loolu fi laay toog bilaa wala taalaay ma dem ba jéggi tali sama benn mbokk taale bi ma sa wàllu kaay campé ne ne laa jëmbul ci jëmbul ma moo toog ne mën a moom waaw lu ma la mën a wax sax yaa mun la ko wax si moom daal yaam caa bi mën a moom benn lan daal yaam loolu yaa moo la ko mën a wax papa maanaam kaa yegg si jëkkëraam la ñu dem jéggi tali mu ne man dew ma fi laay toog ma ne ko nañ dem mu ne dew ma si laa dem baaxoo foofu dem jéggi tali ñu woo ma ne ma ne sa waa lañ jam fee nii si laa taal jëkkëraam bi ñëw fekk ñu muur ko si ruq bi laa wallaahi wa taala dara booy bi amul coow amul dara fii mooy néegam man lu ma la mën a wax si moom yaam sa mun la ko wax laal yaam wala yaam nga làkk war na seen faalu mbaag laa wala nangu na liggéey sawar na xam nga jox na ñëpp respect parce que salaatul faatiha na sëñ Tuubaa Mbàkke amaana lii ñun ñëpp la bett ñun ñëpp dañoo bett leen naqaru alxuraan naqaru bu baax a baax tamit dafa itam dafay war a teg tam lu lislaam santaane quoi ku rey laa war a rey mais da ngay rey doomu aadama ñu jël la yóbbu la si kaso bi nga tëdd ba 3 ans waaw après nga génnaat nekkaat lu la neex léegi nga yàqal léegi doomu aadama moo nga xam ne nii xoolal buntu bi nii moo ko def pour monté ko si néegam bi néegam lañ toog nii Seydina Muhammad néegam lañ toog nii lu mu dem nii tamit amaana waaw yàlla dem bu soxlaa tamit waaw jaam li ngay ñàkk quoi mais lii métti nañu quoi billaay bu ko fat moom fii la dëkkoon raa bi moo jël seen kër mais moom Kajoor la dëkk mais lu ëpp tamit fii tam lay frek quoi mais man mënu ma la wax si moom tamit lu bari koo xawma si moom lu bari mënu ma la wax si moom lu bari ku ñu faat laa la mën a wax si moom kooku moom lu ma la doon wax si moom tamit amaan damay wax lu ma neex rek mais xawma si moom lu bari sëñ Tuubaa Mbàkke laa sax waaye mënu maa sori sax si moom parce que dee bi dañoo jëlee kaw waa barki démb laa mujjee gis ak moom mercredi bi xaw ma mari waa mari laa mujjee gis ak moom barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke man mu xamee ma ko histoire laa wala wa taal gannaaw kàddu seede yooyu nga xamante ne am nañ ko peut-être itam woy juram du ñàkk ñu dete leen ay kàddoom moom na xolam tooy na lool waaye itam la nga xamante ne daal jot nañ ko am ci moom rek lañ leen dégtal ngeen déglu ko ñu soo ko wéyandi waxtaan bi. man de kenn laa xam si sama doom ay ak wàcc démb bi mu wàccee noonu fekkuma fi maamam la fekk bi mu ñëwee maamam moo ko jox añ mu añ bi suur mu sang ba set sol ay yérem dem tàggu maamam lii la am ci moom ma tëdd tuuti rek ñu wooñu fii ñu ne rey nañu diw moom d'accord tey boo jaaji sama doom la yaru na samay doom amuñu problème man maa leen yàlla moo leen yar du man maa leen yar du sig duñu kenn ku nekk duñu siggi xool kenn waaw xale bi du siggi xool kenn wóor na yàlla ndax xale bu ndaw la amagul soxna man 19 ans la am d'accord waaw nga man may seen yaay gaa nag doole bi amul waaye nag du tee yàlla suturaal nañu kenn xamul ba seen papa wóor na yàlla ak yonent bi lu mu am teral njabootam suñu kër gi amul benn problème kenn xamuluñu dara nag yar am na ci kër gi dem duñ dikk ñoo ko déggandoo kon ci ay kàddu seede jóge ci ñaari wajuru xale bu góor bi jóge ci ay xaritam waaye itam jóge ci daal ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu leen daal itam xam nañ ko moo di daal moom xale bi benn kàddu gi la moo di moom waxam bëriwul daanaka coowam bëriwul ba gis ngeen itam ni mbiri demee ay xaritam itam sax daani ne ñoom daal xamee ko sax daanaka ay coow ak yooyu kon nag lu ci mënti am daal ñàkk na bakkanam faat nañ ko dem saa dem bàyyi xaritam di ñaan la nga xamante ni moom moo di wàllum peine de mort ñu daal di ko dellusiwaat fii ci diwaanu Sénégal.
ci man itam daal kii dem na waaye itam yoon daal di gën a bàyyi xel ci yenn situation ndax itam bëri na ay xeetu dee yi nga xam te ne jamono bi mu ngi fës lool ci diwaanu Sénégal te li koy war rek moom moo di faat bakkan ñooy laaj rek kilifa yi ñu gën cee jël ay matukaay mbokk yi mu ngi ko di leen jox di daje suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi.